يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillah di sant yàlla di julli di sëlmal ci ab yonantam ak ñoñam ak saxaabaam mboolem seen di nuyu mbokk yëpp nuyub islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu xasida gii di yaa xayra dayfin. xëy la sunu ñaareelu jataay bu njëkk ba ñu ngi ñëwoon ci tarjumaan ju njëkk ji. waxoon nañ ne xasida gi ci bahrul basit la sëñ bi defar ko ci weeru koor 1315 ci gàddaay bi gàddaay bi amee junni at ak ñetti téeméer ak fukk ak juróom. weeru koor woowu tàmbali woon bisub altine jeexee bisub talaata da xam ne weeru koor woowu kon ñaar fukki fan la ak juróom-ñeent. sëñ bi wane ne weeru koor xaritam la soppeem la ñaan yàlla mu may ko mu war weer wi te nangul ko kooram waaye xasida gi mu def ko mu kawee njortam te nangu ko. tey nag ñu ñëw ci ñaari bayit bu njëkk bi te mooy yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi. يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. bayit woowu la ñuy ñëw xam ngeen ne bayit wu neex la bayit wu fasaa la yaa xayra dayfin. suñ bi indi ci yaa nga xam ne adaatu nida in la dañ koy jëfandikoo ngir woote waaye dañ koy jëfandikoo ngir màggal dara wala wekk ko kon fii loolu la. fii dafay tegtale tatagal gu mag ak yittewoo gu mag bu sëñ bi yittewoo gan gii di weeru koor. xayra mu def ko ismu tafdil nga xam dafay tegtale ala tafawuqil mutlaq kon gan gi du gan ordinaire de waaye gan gi gën la gan gi gën a tedd la. yaa xayra dayfin la nga ciy déggee gan gi mooy gan gi gën a tedd mooy gan gi gën yaa xayra mu def ko dayfin. ab dayfu mooy kii siyaar si ñu di ko teral di ko bégee kon weeru koor lay wax moom mi nga xam ne mooy weeru ngëneel di weeru njiggal di weeru yërmaande di weeru tëbb. kon gis nga yaa xayra dayfin rek li ci nekk te dañ ko tënk ngir bañ a guddal. kon yaa xayra uslubu nidaay la loolu nag màggal ak teral weer wu tedd lool ngir bëgg nit ñi bàyyi xel bu ne yaa xayra dayfin rek nga bàyyi xel ci gan gii muy wax. kon gis nga yaa xayra dayfin ibaara bu gàtt la phrase bu gàtt la waaye bu riis la ci maanaa. boole na teral ak tafawuq ak tatagal ci ñaari baat yu gàtt ci ñaari baat yu gàtt. xam ngeen ne weeru koor mooy gën gi gan weeru koor bi nga xam ne ci biiram la lay xadar nekk te moo gën junni weer. kon jumla bi gàtt na de waaye mën a maanaa yu bare bare. kon yaa xayra dayfin mu teg ci ataa bil bishri wal madad
ataa bil bishri wal madadi ñetti baat yu am solo ataa fi'lu maadin la kon day war a ne kon lii gan gi moom agsi na ba noppi lu wér la nga xam ne kon day jox jumla bi taabi al yaqin wa taakid ataa mu def ko fi'lu maadi nga xam ne day dafa am certitude ci ne yiw wi moom ñëw na du luñ dige waaye lu am la al bisru mooy alxabaru saar mooy mbégte mooy sagare mooy al israaq wal bahja yiw wu mag almadad mooy al ataa mooy ak dolliku mooy ndimbal maanaam da almadad daal mooy alfaydu wal istimraar mbambulaan ak continuité al imtidaad wa tawsiix ndimbal ak yaatal kon yiw woowu waxtu wu ne day tàllalu yiw woowu waxtu wu ne day bees kon jaxase gi mu jaxase bisul wal madad loolu dafa am solo mbégte almadad mooy ndimbal ak lu sax kon al bisru wal madadu mooy may goo xam day ànd ak yiw yi kon loo ko àndoon xayra ja am fukk tamiran moom itam ñetti baat la waaye lu fees dell la ak maanaa la di tegtale mbégte ak al ataa ak al wafratu lu bari lu sax mu indi ko ci baat yi néew allahu akbar kon weeru koor sëñ bi da koo tatagal yaa xayra dayfin waaye weeru koor woowu dafa ñëw ànd ak mbégte ànd ak ndimbal ànd ak yërmaane suñu borom ànd ak barke allahu akbar yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi gan gu tedd ku ñëw ànd ak aw yiw ànd ak mbégte ànd ak almadad allahu akbar kon fadar bay wi rek gis nga di mu feesee del la xam nga mbégte moom dong doyul waaye mbégte nag bu àndee ak almadad nag moom fa la mën a yem kon mbégte mu ànd ak madad la mbégte mu sax waaye mbégte moomu dafay répété wu dafay bees di beesaat te day continuer kon baat yi yomb dégg la waaye yu xóot ci ay maanaam la yu neex a mokkal la kon yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi mu teg ci ahlan wa sahlan wa tarhiban bil ahlali lii nag mooy jumlatu tarhibiya firi teraw ahlan ñu ngi ko jëlee ci baatu al ahl mooy sa famille sa jege ñaale mel ne da ngay wax gan gi ne ko yow yaa ngi ci sa biir mbokk kon amal sécurité amal noflaay yow gan gi yaa ngi sa biir kër yaa ngi sa biir njaboot wa sahlan loolu mooy taysirul umur li day fi yombalal mbir yi gan gi xam daal benn jafe-jafe doo koy am mel ne daal kii ganale dana def lépp lu man ngir gan gi ne ci yombal ne ci noflaay wa tarxiban nag raxaba ay mooy ak yaatal bi laa adadi nag moom ci lu amul ab ci lu amul jeexaay moom kon almubaalaxa la ci teraanga ji ak al iktifa mel ne yaatal gi mën a yaatal ak tasagal gi amul app amul yemuwaay moom itam lu am solo la ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi
nga xam ne tarxib bu ubbeeku la tatagal bu ubbeeku la ak teraanga yu amul fu mu yem kon yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi bayit wu baax la bayit wu jotal la xoolal rek ci bayit yii mu tagg ci weeru koor ne ko yaa xayra dayfin waaye wane li tax weeru koor di gën gi gan ndax dafa indi bis ak madad ba noppi nag tatagal ko nag ñetti ahlan wa sahlan wa tarhiban ñetti yëpp mu ci waxoon mu doy waaye boole ñetti yëpp kon waaye nag gan gi ku ma fonk la ku ma teg ca kaw la waaye nag ma jeexale ko bila adadi allahu akbar yàlla ñu yàlla fayal Cheikhul Khadim bayitu daal bayitu tarxibi la wa taadimi la tatagal ak ndokkeel ci usloob boo xam ni dafa jotal usloob boo xam ni boole na fasaha ak rafet nga xam ne dafa tàmm rek di xibaar di wax ne am na gan gu mag muy weeru koor weeru koor nag ñëw na indi mbisra ak madad al awnul ilaahiya wala awil faydu loolu mooy al madad tëbb allahu akbar boole gëm boole al bisr wal madad loolu lu am solo la yow mi koy déglu yow mi koy jàngal loolu dina jeexital ci yow waaye mu soo ko indi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi kon yaa xayra rek siixa tafdil la xayra boobu waaye gan gi gën la mu gën a yaatal ci maanaam bi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi nga xam ne tarhib la boo xam ne tatagal la joo xam ne day continuer amul fu muy yam kon lii day feeñal ak mbégteem waaye gan gu tedd gii nag gan gu mag gii nag dafa indaale bis ak madad moo tax mu yeyoo ñu tatagal ko tatagal gu amul ab sëriñ bu dun la indiwaale al bis wal madad moo tax ñu war koo tatagal gu amul ab al bishru ak madad dañoo lënkaloo xaqaliyan képp ku amee busra day nekk sabab ci am ndimbal ak madad ak tëbb kon baat yu neex la sëñ bi jëfandikoo fii baat yu yomb baat yu leer yomb comprendre waaye nag maanaa yu xóot boole na ci al ijaaz maxa suul baat yu gàtt waaye lim bëggoon wax yépp ñëw na baat yi néew na waaye ëmb na maanaa bu yaatu ci mbégte ci busra ci yërmaane ci ndimbal ci taral ci tatagal bu amul ab allahu akbar allahu akbar allahu akbar bayit wu rafet la bayit bu rafet la tatagal gan gi waaye màggal ko di wane màggaayam palaasam bu kawe bayit yu daal macha allah bayit boo xam ne daal bu fasaaxa la bu sol la bayit yi dañ ci gis jamaalul lafsi baat yu rafet waaye rawaxatul maxnaa waaye force leeral daal yàlla nañu yàlla fayal Cheikhul Khadim yaa xayra dayfin allahu akbar yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madad al madad mooy al ataa'ul ilaahi mayub yàlla gi nga xam ne dog tëbbug suñu borom gi nga xam ne du dog mukk al bushra madad mën naa nekk madadu nuur wala maxrifati wala madadu gëm yàlla bi nga xam ne mooy tax xol yi ceetaat boole nag almadad ak bisri moom beneen mbir la yaa xayra dayfin def na ci istixaara bu rafet mel ne weeru koor gan la buy siyaare si
gan gu gën a tedd gan gu gën a màgg boo xam ne dafa indaale al bisru mbégte leer contentement almadadu alxataul ilahiya gëm yàlla xam yàlla ndimbal almadad mooy ak tëbb mu def ci kinaaya ahlan wa sahlan wa tarxiban bila xadadi kinaaya la ci mbégte mu amul ab teraanga ju mag waaw bila adadin waaw ci lu amul lim ci lu amul ab tatagal boo xam du jeex boo xoolee yaa xayra dayfin ata bil bisri wal madadi ak wa sahlan wa tarxiban bila adadi foofu neex na lool boo dégloo almadad ak adad dafa neex ci dégg ci nopp rek almadad ak adab doon loo xam ne lu neex a jàppale lu neex a mokkal la allahu akbar kon daal moo ne yaa xayra dayfin te mënoon naa wax dayfun karimun waaye xayra dayfin loolu dafay tegtale ab tafawuq al mutlax li haada dayfi gan gi daal dépassé kawe gum kawe ahlan wa sahlan wa tarxiban ñett la jëfandikoo ahlan wa sahlan wa tarxiban ba noppi nag indi ne bila adadin kon bayit wi dafa tàmbale ci màggal ci tatagal yaa xayra dayfin rek mi ngi noonu waaye mu leeral nag sababu màggal gi li tax gan gi tedd mooy dafa indi bishr ak madad waaye delluwaat nag beneen yoon ci tatagal gi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi tëggin wu neex la ko sëñ bi def xam nga gan nag dafa yàgg am wàccuwaay waral ko doon lu war moo tax sëñ bi indi usloobu mel ne weeru koor wi gan la bu ñëw indaale sërëjë bu duun gan gu màgg di gën gi gan kon nag tatagal ko la def tatagal bu amul ab kon bayit yi màggal weeru koor jox ko wàccuwaayam te nag mu ne yaa xayra dayfin rek indil sax turu gan gi ci biir la indi turu xasida bi waaye mu melal ko ni moom xayra dayfin la lii nag uslub la bu am solo boo xam ne day jox masax yi taawil yaa xayra dayfin gi mu def ko nakira li jas bi intibaax ngir xëcc attention nit ñi waaye nag mu leeral nag gan gii muy wax ni mu indaale bil albis wal madad sooba nag ñëw ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adad bay du neex la bay du neex la yàlla nañu yàlla fayal Cheikhul Khadim xam naa mën nañoo yem fii rek tey ci yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi def weeru koor muy gën gi gan gi gën a tedd gan gi gën te tagal ko te gan gii nag dafa ñëw indaale mbégte ak tëbb kon maa ngi lay wax soyez le bienvenu welcome maa ngi lay tatagal yaa ngi ci sa biir kër yow weeru koor sa mbir yëpp la fi daal dara du fi jafe ci yow ñu ngi lay yaatal ci lu amul benn ci loo xam ne amul day continuer day wéy luy saxla ba tey duggul weeru koor waaye yaa xayra dayfin rek ñu xam ne weeru koor lay wax yàlla ñu yàlla fay